jërë ngeen jëf Diomaye président di mbootaayu politique gi gunge Bassirou Diomaye Faye tungoom ko tóoj ko ba mu dégg son excellence monsieur le président coalition boobee moom la l'observateur xëy teg ci xëtamu njëkk di ko càmbar biir ak biti ak ëllëgam ak doxinam wu yees fi muy doxe moom journal bi di l'observateur mi ngi waxtaan ci kaa bi ak i kàngam yoo xam ne ay spécialiste lañu ci wàllu science politique docteur Abdoulaye Niane mi fekki coalition Diomaye président ak Waly Diouf Bodian bu Pastef L'Obs nee nañu ñoo ngi jiita ngaas lu rëy Source A nañu docteur Abdoulaye Niane moo jiite parti bii ñu naan Teranga Sénégal Waly Diouf Bodian moo ko cokkaas di ko xas ak di ŋàññi aw doxalinam dem ba koy méngale ak saroñaar politique docteur Abdoulaye Niane tontu ko wax li ko tax a dem ci coalition Diomaye président ba noppi nag yamale directeur général bu port bi di Waly Diouf Bodian xas ko ba mu rab ay tuuma di accusation yu jógee ci koo xam ne du dara lu dul ab maître chanteur buy wax ba gémmiñam di fuur te la ciy génne xeeñul neex noonee la ko tontoo réew mi quotidien nañu muy moom Waly Diouf Bodian di Fadilou Keita njiital CDC ak Toussaint Manga mi jiite LONASE wane nañu seenu jàppale jëme ci Ousmane Sonko te du ñoom rek ndax yéenekaay bi bind na ne député yu Pastef fi ñoom it wane nañu fa ñu far Ousmane Sonko la ñu àndal ki kenn déggul ci coow li te ak noppeem jaaxal ñu bari la Sénégal nee nañu mooy Birame Souleye Diop ministre mine patt la def jàpp njàmburam ci réero gi ñu wax ci diggante président Diomaye ak premier ministre mu di ak réero goog anki dinekaay gis na ne dafa indi ak cooxe gu réy ci doxinu réew mi tension gi am au sommet de l'État ak premier ministre Ousmane Sonko mi jëli congé ba tax kenn gisatu ko fenn dafa yokk jeexi jaax gi Sénégal yi nekke anki dinekaay mi ngi ñu xamal ne ñoo ngi ko doon séentu ca gànnaar moom premier ministre ak ci séminaire bu war am ca France waaye ba léegi kenn xamul lu mu ciy def ak lu mu ci dul def moom Ousmane Sonko mi ngi ci tànki l'homme des affaires bii di Mohamed Dieng borom 1xBet direct news moo ko bind ba dañu xamal ne xibaar la bu mu déggee ci Madiambal Diagne ma ca France Madiambal Diagne nee na premier ministre Ousmane Sonko njiital parti Pastef moo nekk ci ginnaaw pression bu rëy bu ñu teg ci kaw Mohamed Dieng ngir bëgg a nangoo ci moom 1xBet Madiambal dolli ci ne xam naa ne am na ay pexe yu ñuy nes ak di ko teg ngir bëgg a jëlee ci Mohamed Dieng bien yi mu am jox ko benn l'homme des affaires bu nekk ca Gabon Côte d'Ivoire banque ya fa nekk Tribune mi ngi ñuy xamal ci xëta mu njëkk ne ñooy dimbali Sénégal ci wàllu koom-koom 42% ci détub Sénégal bi ma nga ci loxoy banque yi ca Côte d'Ivoire lise ko nañu dañu ko jënd ci Sénégal ngir xeetali ko 1800 milliards ngir xeetali Sénégal bu mu mën a jóge ci ñaaxoy koom-koom ak koppar yi muy dund jamono jile lëkkut ci nañu état bu Sénégal dugg na ba ci bopp ak baat ci marché régional bi ne ginnaaw téeméeri milliards yu manqué benn yi mu levé woon keroog ajjuma ñoo ngi waajal beneen bor bopp dañ ko bëgg a leb ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru novembre gii di ñëw mu di bor bu toll ci 95 milliards plus de 540 millions maanaam lu ëpp ñeenti téeméeri millions ak ñeent fukk lise ko ne nañu mooy xaalis bi nga xam ne ñu doon joué ci naar bi ci match Sénégal Brésil bi weesu perte nañu ko ci naar bi